asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax ñi ñëwati fii ci Parcelles tey dajale ak seen sëriñ boo xam ne mun naa ne mu ngi dëkk ba Saalum daanaka bu ñëwee Ndakaaru rek ittee jaam yi moo ko fi andi kooku mooy kan mooy Cheikh Mouhamadul Bachir borom daara ji Cheikh Mouhamadul Bachir borom daara ji tey moom la ñu seet si waaye bëgg nañu waxtaan si xam-xam si wàllum seet si wàllum ñaan yàlla ci wàllum xalwatu waaye ci wàllum fay coow loolu yëpp dinañ ci waxtaanee mais ci wàllum révélation tamit Cheikh Mouhamadul Bachir maa ngi lay nuyu di la siyaar te di la bàyyi nga nuyu ak suñu mbokk internet Jolof 221. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'in maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp di ñaan yàlla Sénégal yàlla na fi yàlla wàccee jàmm. amiin yaa Sénégal yàlla na yàlla naatal ko. amiin di nuyu sama xarit sama soppe. Mouhamad Rasoul. maa ngi lay siyaar ak sa waa ji nga ànd ñu leen nuyu di leen ziar. di leen ñaanal yàlla. bu baax ngeen saa bu ma jógee Saalum. wallaay ñëw fii nga xam ne mooy Ndakaaru. sëñ Mouhamed dina ma contacté dina ma sëñ bi foo lekk. wallaay loo jàpp maa ngi dinañ seq waxtaan. incha allah ndax sa waxtaan nit ñee ko soxla. nit ñee ko soxla nuyu baax di la ziar. dëgg la ñu ngi la koy di nuyu waa Jolof ñëpp incha allah rabbi. macha allah si kàttanu yàlla tey dinañ waxtaan si xam-xam. incha allah rabbi. tey dinañ waxtaan si xam-xam. incha allah ñu xam lan mooy xam-xam. lan mooy xam-xam incha allah rabbi xel dalati na buñ ko gisee rek xel day daal di dal muy Cheikh Mouhamadul Bachir borom xam-xam bu yaatu bi Cheikh Mouhamadul Bachir tey nañ bëggoon xam ci wàllum seet ba xam nit ki est-ce que mën nga ko ñaanal yàlla te doo ko seetal ay mbiram. sëñ Mouhamed loolu dama naan la mënul nekk. xam nga seet mooy lan. seet mooy buntu. ci doomu aadama bi. exemple. yow war ngaa dugg ci kër gi. te nga ne doo jaar ci bunt bi. déedéet. amul fenn. Mouhamed Bachir balaa mu laa ñaanal dalay xoolal ba pare. xam ba xam yow safara nga. wala yow suuf nga. wala yow ndox nga. wala yow ngelaw nga. allahu akbar. xam yow sa bidiw ban jour lay fàq. ak ban heure lay fàq. allahu akbar. sëñ Mouhamed Bachir su la xoolee ba xam loolu ba pare. xam lan moo nekk sa sarax. si lay waxee ne la diw sàngam nag man xanaa ko man seet rek dama siy régler doomu aadama. seet kese. seet kese damay seetal nit ki kese. allahu ne ko sëñ bi génneel sarax nangam. génneel sarax nangam. aajo bi. fekkoon ni ngaa waroon tëj kaso. waaw dama koy wax. allahu akbar. ne ko kaso gii kat ñu ngi lay koy waajal. saraxee nangam ak nangam. allahu akbar. fekkee sa loxo dafa bënn. loo jot mu saaw. waaw. seet bi da koy génnee. allahu akbar. fekkee da ngay yaakaar muy tas. dama koy wax fekkee liggéey moo ko def tamit dama la liggéey moo ko def. surtout loolu nag. am na ñoo xam ne dañ leen liggéey ba seen loxo dara du si taxaw. dëgg la. am na ñoo xam ne dañ leen liggéey ba ñu yaakaar ne ñoom yàlla da leen bind ñàkk wërsëg fekk ñàkkuñu wërsëg. fekk liggéey bu bari. waaw. ak làmmiñ. waaw ak bët. waaw moo nekk si ñoom. allahu akbar. seet gi nag soo ñëwee Serigne Mouhamed Bachir borom daara ji. balaa mu laa liggéeyal da lay xoolal ba pare. waaw. wax la ne la sa sarax nangam la. ba pare. ne la nag ñaan yii. ak ñaan yii la seet bi génnee man xanaa sama seet day génnee ñaan. ñaan maanaam ñaan goo xam ne da nga ko war a ñaanal nit diw ki. sàngam kii ñëw si yow. waaw. bindal ko saar bii. waaw bindal ko xaatim bii na nga sangoo heure bii dina gis résultat. allahu akbar. moo tax xam-xam laa bëgg ñuy waxtaan xam-xam rek moo wóor. xam-xam tey dinañ waxtaan jàng xam-xamu baatin ba xam ko fay leen xam ne sukkur ñu sant yàlla. macha allah. am daara bu mag fële sa Kaffrine. ñu ngi ñaan yàlla yokk ko. amiin yàlla na ko yàlla yokk. képp koo xam ne seetal nañ la jëflante nañ yow yàlla day def sa aajo day faju. macha allah. bëri nañ ñoo xam ne yàlla jaaral na leen si ñun. ñu régler seen mbir. si seet lañ ko yàlla jaarale. macha kon allah ñu ngi sant yàlla si wàllu seet. alhamdulilah dañ kaa jàng ay at ba mën ko tarbiyu ko. macha kon allah ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. macha allah. kon Mouhamed nit ki mënoo kaa ñaanal te seetaloo te mënoo ko ñaanal te seetaloo ko. macha allah waaye sëñ bi bëggoon nañ xam comme que nit mënoo ko ñaanal te seetaloo ko. yan façon xeetu seet ñoo am ci nit ki. jeex na ci àddina. façon xeet seet yi dafa bari. am na lu ñuy wax xel mu nujuum. mooy seetu bidiw. seetu biddiw. waaye seetu bidiw kese dafa doy si doomu aadama. doomu aadama dafa bari. waaw. doomu aadama dafa lëndëm. nit ki soo koy seetal war nga kaa seetal lu mu bon ñetti seet. man Serigne Mouhamed Bachir soo ñëwee si man. waaw damay jël sa turu. waaw sa turu yaay bis bi nga ñëw ban heure nga ñëw si man ma jël ko àndaat ko xool lan la génnee ma ne la lii mooy seetu bidiw bi. yow kat naari yu nga yow nitu safara nga. nitu safara mooy ko gaaw a mer. yow nitu ndox nga. mooy koo xamee feebar parfois da koy yomb. yow nitu turaa bi yow nitu nangam nga. ba pare ne la nag. sa bidiw heure bii la fàq. su fekkee bisu dimanche nga. ma ne la bisu dimanche nga. fekkee bisu altine nga. ma ne la bisu altine. fekkee bisu talaata ma ne la sa sarax di nga génne bisu nangam. bis nangam boobu soo si génnee sa sarax yàlla da lay yokk. ala kulli halin. allahu akbar. su ma jógee foofu defal la seet lu ñuy wax seetu ramlu. waaw. ramlu mooy seet boo xam ne dafa yaatal. ma ñëw si baytu nafs. mooy nit ki ana lan mooy aajoom. waaw soo de génnee ramlu bi rek day génne aajo nit ki. nit ki fekkee day xalaat tukki ramlu bi ngay génne ne kii kat tukki mooy mbiram. kii su tukkee day am wërsëg. wala mu ne xëy déedéet kii kat
su tukkee ay mbiram day dëgër de waaye kon balaa moo tukki na saraxe soow wala mu saraxe ceeb wala mu saraxe ndàngam ak ndàngam balaa moo tukki na ko def ndeysaan su ko defee yàlla jàppale ko allahu akbar moo tax seet dafa nekk loo xam ne dafa am solo si doomu aadama nit ki bala loo dugg jundu sansam dafa xam nit ki loo mën a dugg na nga ko xool ba pare soo ko xoolee ba xam ko nga soog si dugg waaye tabax dugg si mbir loolu julli du ko def allahu akbar nit ki même balaa ngaa tabax kër sax da nga kaa war a xool ba pare insha allahu rabbi soo ñëwee sëriñ Basi dina la defal ñetti seet yëpp insha allahu rabbi moo tax dama ne man du ma gis seetal nit ki te gisuma ko allahu akbar ndax ñetti façon sëy bi laa lay seetal moo tax man damay seetal nit ki wax ko ba mu ne ma sëñ bi jërëjëf macha allah loolu yàlla may na ko ñu sant yàlla lii daal mooy xam-xam ndax xam-xam boo koy dégg di nga xam ne lii may dégg ni xam-xam la waaye da gën nga dalal suñu xel alhamdulilah ndaxte fi mu toll ni réew mi ñu bëri dañuy woote yaay borom diw mooy borom seet gu leer gi waaye nag borom seet gu leer gi moom kenn la ko nit ñi bàkkee muy borom daara ji mooy Cheikh Mouhamadul Bachir alhamdulilah kooku moom moo doy nit ñi ci seet gu leer waaye ba tax na tamit seetu chiffre laa bëgg nga mosal ñu si tuuti ba xam seetu chiffre dafa bëri fi mu toll nii seetu chiffre dafa bëri waaw exemple nit ki da ngay xàndat wàccee turam mu jàpp 1 waaw 1 su jàppee 1 waaw nit kooku noonu day nekk koo xam ne day am lu ñuy wax rabu cosaan mooy rab boo xam ne da ngaa topp si ndeyam ak baayam wala si nangam ak nangam nga dem si 2 waaw mu jàpp leneen nga dem si 3 mu jàpp leneen am na chiffre yoo xam ne nag baaxul waaw comme yenn chiffre yoo xam ne baaxul soo demee chiffre 6 parfois mooy nit koo xam ne day takk jabar jabar ji lekk wërsëgam loolu day am si lii da ngay gis soo xam ne day ubbeeku lool mu tax ñu ne balaa nga takk jabar na nga ko xool waaw nit ki day ubbeeku lool takk jabar rek jabar ji wërsëg mu commencé saaw loolu parfois sëriñ si duñ ko xam moo tax da ngay dem sëriñ ne su ma diggante jabar laa bëgg xool ba xam baax na ñu xool ko ne ko baax na fekk baaxul fekk ñu ngi lay lor soo si duggee rek da ngay xool signe yi allahu akbar am na chiffre yoo xam ne soo ko taaj dajee rek dañ naa la sa jabar dinañ la téeñu da ngay dee dinañ la téeñu mooy da ngay gaaw a dee loolu la ñuy wax aatika loolu soo ñëwee sëñ Bachir da lay jox benn téere boo xam ne da nga koy takk téere boobu noonu sax même xale bu góor boo xam ne fu mu dem ñaane soxna ñu aay ko fu mu dem ñaane soxna ñu aay ko loolu ay gaaf la seet da ngay génne soo ñëwee dañ lay jox téere boo xam ne da nga koy takk lu la mënoon dal day baax insha allah rabbi si kàttanu bur yàlla allahu akbar suñu maamee seet dafa bari ay façon te lépp lañu mën insha allah rabbi ñu sant yàlla bu baax macha allah ginnaaw yaay roi de seet moom wax dëgg yàlla macha allah yàlla suñu borom may na la ci ak tawfeex bu baax a baax macha allah sëñ bi kon mun naa ne ñu ngi gën a dugg ci dëggi waxtaan bi ndax doomu aadama dañ ko war a samp ko waaye boole ko li nga xamante ni mooy wërsëgam boole ko téye su naree dugg si jafe-jafe nga woo ko ne ko defal lii su naree def naka sul noonu ñu woo ko ne ko defal nii Cheikh Amadou Bassirou naka la nit di mën a muccee ak mos ci jeune yi fi mu toll fi réew mi toll nii mooy li nga wax rek ñaan gis na dama ne jeunesse Sénégal dañoo war a am fulla ak fayda jug seen bopp ut ñaan seen bopp bokku leen laal xam ne man ki ma laal nii kat sàgginewul boppam Allah xam lu gën a bon mooy ngay liggéey chaque jour waaw di dajali te yow defoo sa bopp benn gàllaaj benn samba booy mooy jugee fële waaw gis la neexoo ko moo dem si sëriñ ne diw sàngam damaa bëgg mu ñàkk sëriñ bi xaatim ne lay jàpp la loolu musiba la allahu akbar moo tax sëriñ Bassirou soo ñëwee si moom yow nga nekk xale nga ne ko damaa bëgg a am damay def lu ñuy wax samp am na ñoo xam ne dañu jógee Ndakaaru ñëw ba Saalum ma sampe leen fa allahu akbar ay cangal la yoo xam ne dañ la koy jox nga sangoo ko juróom-ñetti fan yii day ànd ak mbottu bu dee yii ànd ak leneen yii ànd ak leneen képp ku la laal day am problème allahu akbar képp ku la laal day xam ne man ki ma laal nii dafa am problème laalaake allahu akbar nit ki da ngaa war a jug sa bopp ut protège sa bopp ba ku la laal xam ne man ki ma laal nii laal naa laalaake bàyyil boppam allahu akbar waaye sàggan goo xam ne ku la laal xam ne man ki ma laal nii kat neex naa liggéey yàlla si yàlla musul amiin amiin nit ki war ngaa dëgër goo xam ne ba sëriñ su lay liggéey sax day xam ne ki may liggéey nii am na gàllaaj allahu akbar moo tax jeunesse soo ñëwee si man ne ma damaa bëgg a tukki exemple wala damaa bëgg nga ñaan ma am wërsëg lu ma la njëkk a defal mooy damay dindi gàllankoor nekk si yow waaw xanaa xam man bëri nañu koo xam ne day ñëw si man ne damaa bëgg nga defal ma ubbeekaay xam laa ko defal li dindi gàllankoor allahu akbar ndax xanaa xamoo gàllankoor làmmiñ cat bët cat su bëri si doomu aadama day dem ba du amati dara allahu akbar lu mu yaakaar mu tas mu yaakaar ne dafa amul wërsëg fekk gàllankoor moo bëri si yaramam te loolu da lay yóbbee ba ngay feebar da lay yóbbu ngay tiit da lay yóbbu sa xel du dal dëgg la gàllankoor alhamdulilah loolu ñu ngi si sant yàlla loolu ñu ngi si sant yàlla bu baax a baax macha allah ndax nit bu jugee Dakar ñëw ba Saalum fekk la sa kër waaw
jamono ji yombul sëriñ si de. dëgg la waaw ndax loolu jub moo koy wane. ñun duñu lekk ak doomu aadama. loolu ñu ngi sant yàlla. macha allah kon ku ñu yàlla boole incha allah rabbi dañ la samp si kàttanu bu yàlla. macha allah dafa ay musluwaay incha allah alhamdulilah. macha allah daa nekk lii mu wax nii dafa sedd xol comme ni ñu koy waxee rek wax bu jugee si xol wala wax buy dëgg rek boo ko déggee di nga xam ne lii may déglu nii dëgg la waaye Cheikh Mouhamadou Bachir yow mi nga xamante ni da nga nekk jeune waaye da ngaa war a dugg ci benn mbir nooy def ak ki nga xam ne daa bëgg a dugg ci benn mbir. alhamdulilah képp koo xam ne da ngaa bëgg a dugg si wàllu tukki waaw wala. wala wàllu tabax. wala wàllu société. rawatina nga bëgg benn société jël la te jëluñ la loolu su ñëwee sëriñ Bachir day natt sa baaraam bi fii la koy natt ba fii. daa am leen li may jël nattee ko sa baaraam bi loolu laa jël natte ko sa baaraam bi am lu ma si def nga jël ko dem sànni ko si société ba ala kulli xaali dafa dugg. allahu akbar. loolu moom yàgg naa ko des. la ilaha illallah. soo fa bëggee génnaat. waaw loolu lañu jëlaat am luñ ko laale nga sànni war ko fa da nga koy génnaat. kon daal yaay dem ba doyal ca société ba. yaay dem ba doyal nga génne fa. allahu akbar. bëri na ñoo xam ne avant la fële si Kaffrine. waaw ñoo xam ne dañoo bëggoon liggéey si wàllu tali. ñooñu ba ñëwee loolu lañ leen defal. allahu akbar. kon loolu ñu ngi sant yàlla. macha allah fekkee da ngaa bëgg a tukki. da ngay indi sa passeport wala amoo passeport sax bëgg ngaa tukki. waaw am na secret bu ñuy wax secret këyit. waaw loolu même ñu nekk Europe di la ut këyit amuñ ko. secret boobu baax na si ñoom. waaw su leen ko yónnee si kàttanu buur yàlla. ñu sangoo ko. mu ànd ak dayu gëlëm. waaw da ngay yëkkati ko. allahu akbar. si lépp lu mun doon nag da ngay yëkkati ko. te li ñuy def nii alxuraan la. macha allah ak ay sunguf. macha allah. képp ku ñu ko jox da nga jëriñu. allahu si kàttanu yàlla ñu ngi sant yàlla. léegi si wàllum këyit boobu noonu nga doon wax sànq nit su bëggee këyit ne la Cheikh Mouhamadou Bachir man kat damaa bëgg këyit nooy jëflanteeg ki nga xam ne am na soxla soosu noonu. ki nga xam ne dafa nekk Europe. waaw bëgg këyit. kooku dañuy jox turam ak turu yaayam. waaw ak ban dëkk la nekk. ñi envoyé ko li ñu koy envoyé mu jël xaalisu dëkk ba. waaw def ko si. def ko ci. wala mu jël papier dëkk ba lu mu soxla. mu def ko si. allahu akbar. su ko defee su ko sangoo juróom-ñaari fan dina am këyit. su koy sangu ne day taxaw fu xaw a kawe. waaw day taxaw su lu mel ni ban wala lu mel ni que butéel wala lu mel ni que lu xaw a kawe. lu kawe. day yëkkati même day yëkkati sax si dëkk ba. macha allah. même cangat boobu tamit day ànd suufu dëkk ba. exemple da ngaa nekk Italie. waaw nga bëgg waa Italie xam la. nga bëgg waa Italie miin la. da nga jël suufu dëkk ba nga boole ko ak cangat bi. cangat bi incha allah rabbi yàlla dina la fa yëkkati ba nga xam ne yàlla yëkkati la. allah si kattanu buur yàlla. macha allah macha allah alhamdulilah. waaye nag sëñ bi fan yii yëpp coow li dafa bëri ci jàpp yeeg tëj yeeg sëñ bi nag ak fay coow. sëñ bi naka la Cheikh Mouhamadou Bachir di fayee coow. fay coow dañ si sant yàlla. man nit woo na ma. waaw nekk Europe. ne ma damaa jotee sama nangam. te damaa war a génneen kër gi. bis nangam. ma ne ko jox ma turam mu jox ma turam jox turu yaayam benn fan ma fay coow bi. allahu akbar. barki alxuraanu karim. rawal. fay coow lu ma si am dafa yéeme. nit ki su leboon fukki junne exemple fukki junne milliard wala 10 000 lu mu mën a doon si xaalis laa bëgg wax. waaw. amagoo loo ko fayee waaye nag bu waa dama lay teg si condition dama naan la soo amee da nga ko fay nga dema billaahi su ma amee dinaa ko fay. damay ñëw ma téye làmm ñu waaji du la ko laajate ba soo amee nga dem fay ko. allahu akbar. nit ki da ngaa laa war a tëj kaso. waaw. ñi la war a tëj kaso ñëw nañ si yow. ay yoon exemple moo xam bor la moo xam lu mën a doon. waaw ma def fay coow bi. dootuñu si wax. ba nga lijjanti ko dem fay leen. allahu akbar. wala nga nekk sa goro. waaw wala nga nekk sa njëkke. si biir kër gi ñu sonal la lool. fay coow boobu suñ ko defee kenn du la wax dara ñëpp dañ lay ànd yow may lay jàmm salaam. allahu akbar. nu ñu ko defee mooy da ngay boyal këriñ moom booy nga gas pax ne diw sangam doomu diw sangam damaa bëgg diw sangam na noppi si yow diw sangam na noppi si yow diw sangam na noppi si yow jël saafara bi fay ko këriñ gi nu këriñ gi gëmmee noonu lay ko waaj gëmmee noppi. allahu akbar lii daal mooy xam-xam. lii bi ma ko boo xamee da nga koy def si butéel dem sànni ko si géej. si kattanu buur yàlla incha allah fay coow moom fay lay xam ne su commencé def ay résultats yu yéeme sax. macha allah sant yàlla bu baax a baax. macha allah macha allah Cheikh Amadou Bachir daal suñu xol seddati na bu baax a baax a baax macha allah alhamdulilah mais si wàllum nopp laa bëgg ñu waxtaanee parce que danga ne ma keroog nopp ak noot du benn. dëgg la ma bëggoon nga leeral ma ñaari mbir yooyu. sëñ Mohamed nopp dañ ci sant yàlla. man nag léegi nopp bu may gën di defar mooy nopp boo xam ne. nit ki dafa nekk ak jabaram te jabaram bugg ko. te jabaram bugg ko. muy benn. wala nit ki dafa nekk ak jëkkëram te jëkkëram bugg ko. fekkee tey jabar ji moo bëggul jëkkër ji su ñëwee si man dama koy jox loo xam ne da koy raxasee kanamam. waaw ànd ak moom. su àndee ak moom xale bu jigéen boobu xoola dootu moytu yàlla. dootu njaalawti xelam du nekk si beneen góor.
allahu akbar. fekkee góor gi la jigéen gi bañ. waaw jigéen gi dama koy jox mu raxasee ko kanamam. fexe ànd ak jëkkër ji. jëkkër ji dootu xoolati beneen jigéen. am naa secret boo xam du wujje li nga ko tuddee. du wujje. jigéen bu ko defal sa jëkkër dootu takk kenn. da ngay tëj bunt yi. sëñ bi yow loolu la moom xam naa jigéen ñi moom. du wujje li nga ko tuddee du wujje. la ilaha illallah. gereesu mbëtt lay ànd ak. gereesu mbëtt. soo ñëwee sa jëkkër du benn jigéen du ko safati ku dul yow. allahu akbar. am na fi loolu mooy nopp. si kàttanu buur yàlla loolu képp ku ñu ko defal insha allahu rabbi. wala koo xam ne da ngaa bëgg exemple da ngaa bëgg a takk ndax man bëgguma di nopp naa seen nopp 24 heures gën saa bëri 2 jours 2 jours 3 jours. bañ mooy yàlla moo tax dama lay laaj question. mooy la ki ma lay nobal nii ba xam da ngaa bëgg a takk nga ne ma waa dama kaa bëgg a takk. waaw may la soo ko takkul kat yoruma bakkaar bi nga ne ma su ma ko takkul yoroo bakkaar bi. may la su ma ko defee su loolu nobee da nga ko takk nga ne ma dinaa ko takk nga waat may la kon bismillah ma def. si kàttanu yàlla da nga koy takk. allahu loolu yàlla akbar ci suturaal insha allah. léegi nga nekk ci bërëb. bëgg sa patron jox la bopp. léegi loolu nob la wala. loolu mooy not waaw. loolu dafa am lu ñuy wax wooj. mooy nit ki di la jox dara di la jox. nit ki di la jox. sa patron nga nekk ak di la jox. wala bëgg la. da ngay ut dara loo xam ne da ngay def sa buntu néeg yow. daaj ko fa. bépp poste bu muy joxe. waaw yow la njëkk a xalaat. allahu akbar lépp lu muy joxe yow la njëkk a xalaat. am na boo xam ne da ngay def si butéel. sànni ko sa doon lal. waaw lépp lu muy def yow la njëkk a xalaat. allahu akbar loolu am na fi insha allah rabbi si kàttanu bul yàlla. macha allah yàlla booleeg si kàttanu man damay ñaan yàlla ma ne yow yàlla su ma widdaa sama dog yi pare yow yàlla képp koo xam ne aaju mu nata faju yàlla ba mu jokkoo sëriñ Basi borom daara ji. la ilaha illallah. yow yàlla képp ko na ma ñëw si man. aajoom yàlla na faju. la ilaha illallah. képp ku bëgg a ñëw si man yow yàlla maa lay ñaan aajoom yàlla na faju. moo tax insha allah rabbi ñun nit ki suñu wooyee ñu war a jëflanteeg moom. dañuy mel ni kuy jëflanteeg exemple suñu rakk. wala suñu mag wala suñu waajur. macha allah ndax dañ koy yéem a gis résultat. macha allah moo tax incha ñi yàlla boole ñëpp. amul kenn koo xam ne day toog ne Mouhamed Bachir borom daal di def nangal moom kon loolu ñu sant yàlla bu baax a baax. macha allah alhamdulilah daanaka émission bi mu ngi xëccu di jëm si jeex. waaye nag balaa ñuy tàggoo ci wàllum révélation ci wàllum làmb. xam na ne combat ba taxaw na diggante Ama Baldé ak Franc. sëñ bi combat boobu loo ci gis. Rasoul wàllu làmb moom léegi ñu ngi ci sant yàlla. ndax yaakaar naa ba ma waxee ne. Balla Gaye day daan. ki nga xam ne mooy Tapha Tine yàgg na. ba ma waxee ne Modou Lo day daan Boy Niang yàgg na. ba ma waxee ne Boy Niang dof na. Balla Gaye dof na. kiiw Boy Niang bi laal na ko. yàgg na. allahu akbar boobu ba léegi nag moo tax ma bàyyi léegi arrêté wax si làmb xam lu tax. mooy nit ñu bëri dañ lay sopp. waaw ñoo xam ne Ama Baldé lañ faral nekk sooy soppi. dëgg la. ñoo xam ne Franc lañ faral nekk sooy soppi. ndeysaan ndax yaa ko wax naa si lamb ba pare. am nit ku ma woon ne ma sëñ bi kat wax dëgg yàlla ni ma la soppee woon yaakaaroon naa doo laal ndax kii sama mbër la. allahu akbar ma ne ko lii lamb foo la ak ree. allahu akbar ñun daal ñu ngi wax promoteur bi daal. su xëyee suba. lamb Franc Ama Baldé bi. lu mu mën a suul si glace na ko suul. promoteur bi mu suul ay glace. lu mu mën a suul si glace na ko suul. allahu akbar waaye ñaari mbër yi moom wax dëgg yàlla du ma leen wax dara. yal na yàlla mottali combat bi lay ñaan. amiin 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 amiin. yal na yàlla mottali combat képp ku fay dem tamit. soo mënee génnee ndox mu sedd. nga saraxe ko nga def ko. balaa ngay génn sa kër. balaa nga génn sa kër. ñaan yàlla def si jàmm. amiin waaye nag wàllu làmb moom Serigne Bachir boo xam daara ji moom. doo ko ne diw sàngam ndax yàgg naa si sooy soppe te tamit soppe dafa fort. waaw nit ki soo soppoo tamit wax dëgg yàlla am. ndax bëggoo nit ki sopp la pare ngay naqaral xolam loolu ñu yàlla ko yàlla dëgg la dëgg la waaye nag làmb ji yàlla war nañ ci leer naññi képp ku ñu woo téléphone si kàttanu yàlla dinañ si waxtaane insha Allah macha allah daanaka émission bi jeex na sëñ bi xanaa ñu bàyyi la rek nga tàggoog suñu mbokk Jolof 221 yi ñu ngi sant yàlla di ñaan yàlla Sénégal yàlla wàcce fi jàmm amiin amiin Diomaye Sonko yàlla dëgëral leen amiin seen yéene si Sénégal yàlla mottali ko amiin dëkk bi nag dina gën a métti loolu nag baaxu nguur la nguur gu yéeg bees fekk ma 2 ans 3 ans ni lay mel. kon buñ caalit ñoo leen fal nañ leen ñaanal yàlla. addu'a silaahul mu'min ñaan mooy ngandaayal jullit. macha allah nañ leen ñaanal yàlla. ndax seen yéene ci Sénégal xam nañ ko. kenn du juddoo Sénégal yaroo Sénégal màggee Sénégal ñaan yàlla Sénégal asek kon nañ leen ñaanal yàlla. moo gën li ñuy def. naan diw sàng dafa def nangam nañ leen ñaanal yàlla suturaal incha allah. macha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. macha allah mbokk yi amoon nañ mbégte bu baax a baax doon leen dëgtal sunu sëriñ bi sunu sang bi di sëriñ Mouhamadou Thiam waaye ñu gën ko xam Cheikh Mouhamad Bachir borom daara ji. wa axiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin ba beneen yoon incha allahu rabbi